ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. talaata juróom-ñeenti fani rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemook talaata fukki fan ak ñeent ci décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci juróom benn fukki ak ñaari fani lolli saabal xëy bind ci xëtam li gën a fës. liggéeykati Sonatel yi ci ab saabal bu ñu fësal ñi ngi naxarlu di ñaawlu taxawaayu ARTP ci alamaan yi ñu teg ci seen kaw te ñu seetlu ne bu ay jongante di jublu si rek lañu koy amal tax ñuy sàkku ci ñoom ñu indi ay leeral ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay tamdaret yoo xamante ni jot nañ ko dugal ci seeni gafaka. ci biir l'école yi fukk ak benn yu xos ñaar ci téeméer boo jël ci góor ñi ak ñeent yu xos juróom ci téeméer boo jël ci jigéen ñi dañuy tux muy ak lu ñu tugoo xamante ni kàngami njëwriñu njàng mi amal nañu ko di xamle ne ay dongo yu am diggante juróom-ñaar ba fukk ak juróomi at dañuy tux ci l'école yi tax ba jàngalekat yépp taxaw temm ngir xeex loolu. léegi leer na ni njëgu mi sumburu mi jóge na ci fanweer jëm ci fanweer ak juróom muy ak yokk goo xamante ni amal nañu ko dogal nañu ko ginnaaw goo xamante ni am na ay weeri waxtaan yu dox diggante càmm gi ak ñi di lakkatu mburu yi kon juróomi dërëm lees ci yokku kon bokk yi loolooy tënk bi boo leen ñu toppee ñu firi fecc ko bu ñu ci noppee dinañ ci teg li nga xamante ni moom mooy xibaar yi tàggat yaram yi ak Serigne Fallou Sylla teg ci na xel yi di wëpp woowu nga xamante ni ñu ngi ciy ànd ak Serigne Modou Niang bu ñu noppee xibaar yi buur ñu daal di ñaanalante Mouhamadou Amine Ba moo nekk ci xarala gi bokk yi asalaamaaleykum. mbokk yi ñuy topp ci ñetti tomb saabal tomb comme yéenekaay bi léppam di wolof tàmbale ci wolof yem ci wolof dal leen ak jàmm mën ngeen noo topp itam ci rajo Jàmmoo FM ak ci rajo Daaru Muxti FM niki ni leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi Sonatel a ngi yoole laajum xaalis mi ci jamonoy jongante yi tey sàkku ci ARTP mu indi ay leeral ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn tam ñareet yi ñu def ci seeni gafaka Linguère bu so lañ ci àndal. ci seen alamaan bi dafa mel ni ARTP bàyyiwul xel askan wi ak baaxaayu lënkaa gi lu dul bu ay jongante di jub si xaalis bi ñu dajale ndax dina jariñ dëgg-dëgg saa Sénégal yi sunu réew mi firnde li rek ca atum ñaari junneek juróom-ñaar bi jongante njiitu réew mi desee ay fan ci dogal limtu ñaari junneek juróom-ñaar dara ci benn ARTP DGDJDT bu ñaar fukk ak juróom benn janvier atum ñaari junni ak juróom-ñaar ARTP dafa daanoon Sonatel lu toll ci ñetti tam ñaret ca atum ñaari junneek fukk ak benn bi ay weer desee ci jongante njiitu réew yu atum ñaari junneek fukk ak ñaar ARTP ci la xupp ne dañuy tegi daan boole ci ñaar fukki tam ñaret yu ñeel galak ci woote yi doon dugg ci réew mi xaalis boobu ba fii amul ci benn yoon fu ñu soppee saatub kopparal yi jëmoon ci jamono jooju ci atum ñaari junneek fukk ak juróom benn ci dogal limtu ñaari junneek fukk ak benn dara ñaar bu fukk ak juróom ñeent mai atum ñaari junneek fukk ak juróom benn ba jangoon tey tànn jàmbur yu atum ñaari junneek fukk ak juróom ñaar desee ay weer ñu tegaat ci kaw Sonatel beneen daal bu toll ci fukk ak ñetti tam ñaret ñu mujj ko wàññi ba benn tam ñaret ak xaaj léegi nag ci atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn ba tey bi jongante yi di jub si te am dayoo bu kawe ARTP dellu siwaat ak dogal limtu ñaari junneek ñaar fukk ak benn dara fukk ak juróom-ñeent ngir tegaat ay daan yu toll ci fukk ak juróom benn tam ñaret ci kaw Sonatel liggéeykat yi Sonatel ci ñoom sa Sénégal yi li ñuy xaar ci ARTP ak ci càmmu Sénégal mooy ak taxawu ngir ñu féexal Sonatel moomeel Sénégal gi ci yoxoy France Télécom
ngir def ko aw waada ci Afrique ci wàllu télécom niki Maroc ak Maroc Télécom. ci wareef gi ak ci gis-gis bu am solo bi daal lañuy mën a amee ak soppiku akuk yokkute ci sunu koom ngir jariñ sunu askan waytoor lañu mbootaayu liggéeykat yu Sonatel Linguère Bousso Saabal. tux mi ci njàng mi lu toll ci fukk ak benn yu xos ñaar ci téeméer boo jël ci góor ñi ak ñeent yu xos juróom ci téeméer boo jël ci jigéen ñi dañuy tux muy mbir mu doy waar Dame Bamba Dieng lañ ci àndal. ci genn lu ñu tugg ay ma xarañ yu jëwru ni njàngale mi def xamle nañu ne dongo yi toll ci diggante juróom-ñaari at jëm fukki at ak juróom ñoo ngi gën di dugg ci mbirum tux ci jàngu yi ay jàngalekat nag booloo nañu di def seen kem tolluwaayu kattan ngir xeex lu ni mel ma xarañ yooyu nag fii mu ne nii ñu ngi Cees ngir waxtaane njeexital yu bon yi nekk ci dongo buy tux sunu xoolee ci góor ñi liy tux toll na ci fukk ak benn yu tombal ñaar ci téeméer boo jël su dee ci jigéen ñi toll na ci ñeent yu tombal juróom ci téeméer boo jël te loolu bari na lool ak fere yoo xam ne ñi ci ëpp ay xale lañu ab lim bu toll nii jar naa def taxaw seetlu di li kii di docteur Omar Ba nekk fi njiital simbu réew mi xeex tux xamle ca RFM li ci gën a doy waar nag mooy xale yi léegi yeneen xeeti tux yu yees lañuy def nga xam ne nëbbutu wuñu ci benn yoon ngir wane jafe-jafe yi ci nekk xeetu tux yu yees yii yu ci mel ne cigarette xarale yi nga xam ne ñoo ngi koy jaay ci jayi jaarul yoon lii di CESA indi woon nañu ci ay leeral nun ma xarañ yi ci weer yee weesu ba mbas mi di tàmbali xamaloon nañu nit ñi ne CESA doonul lu ñàkk solo yoonu Sénégal sax da koo tere soo tuxee benn CESA day mel ne tux nga ñeent fukki cigarette rax ci dolli CESA daa nekk jumtukaay boo xam ne bépp feebar buy wàlle mën na see jaare niki tawati sëqat mbaa hépatite buy law ndax tuxukaay bi dañu koy joxante di li docteur Ba leeral Dame Bamba Dieng ngir Saabal. jaajëfal naa la Serigne Dame Bamba Dieng lii nag xibaar la boo xamante ne xam naa ne du neex ñi sant Sëy ak ñi sant Sàll léegi leer na ne njëgu mburu mi yokk nañu ko dogal baa ngi bàyyi ko ci waxtaan wi doxoon diggante defarkati mburu yi ak càmm gi léegi miisu mburu mi fanweer ak juróomi dërëm lay jar maanaam yokk nañu ci juróomi dërëm Fagay Sarr. jëwriñu yaxantu gi li mu leeral ni moo waral yokku gi mooy tolluwaayu àdduna si jëm ci njëgu bele bi ak farine bi njëgu bele bi dafa wëyoon di yokku dem sax ba yegg ci €340 ak lu ko ëpp ci weeru octobre bi loolu nag dafa dem ba taxawu gi ci amoon ngir tëye njëgu farine bi ci $4,240 mujj jafe di li mu leeral ñoom mbooraayu lakkatu mburu yi ci Sénégal nag li ñu xamal ne moo ko waral mooy njëg yu kawe yi ci jumtukaay yi njafaan yi galeg yi waaye itam jafe-jafe yu bari yu ñuy dunda tax sax ba wara bi lakkukaayu mburu yi bari tëj nañu ndax li ñu mënatul woon a dékku yenn yu diis yi tegu woon ci seeni wagg ci fàttali njiitu yaxantu biir réew mi ci Saabal fàttali woon na ne dogal yu limtu $2,494 bu fukki fan ak ñeent fani octobre atum 2019 ak limtu $2,443 bu ñetti fani février atum 2020 tey wax ci njëgu mburu mi ci Dakar ak yeneen gox yi dafa waraloon ci ñu wëyal melokaanu mburu mi ñu miin. njiitu réewum Guinée Bissau Umaro Sissoco wedd na ne daa torlu ak déggoo ci séddoo soroj ak Sénégal niki jëwriñ ju njëkk ji Nuno Nabiyane xamle woon ajuma ji wees Awa Gaye moo ñu koy firi fecceel ajjuma ji wees ba muy tontu jàmbur yi te ngombalaan ga njiitu jëwriñu saa Guinée bii di Nuno Nabiyane xamle woon na ne daa am déggoo diggante Umaro Sissoco Embalo ak naataangoom Macky Sall ngir séddoo suruj ak Sénégal tontu njiitu réewum Guinée Bissau lii xaarul benn yoon Umaro Sissoco Embalo weddina amuk déggoo ci séddoo suruj ak Sénégal ba muy wax ak saabalkat yi ci naawu bu Bissau njëkk muy dem Nigéria ci gaawu bi ngir teewe ji ndaje mi njiiti réewi Afrique sowu jant yi doon amal ci jamono ji amul génn déggoo gu am ngir séddoo suruj bi am diggante Guinée Bissau ak Sénégal mooy li Sissoco xamle nit yi war nañuy gëstu bala ñuy àddu baat yi daa am wuute ci français ak portugais
ci gëstu ak wër lañ toll di Embalo xamle ci lu dul muy joxañ baaraam njiitu jëwriñ ja Umaro Sissoco Embalo xamle na ne li am seen diggante ak Sénégal mooy ak déggoo ci taxawal ak lijjanti guy saytu lëkkatoo ngir saytu koom mi ñaari réew yi bokk ci biir géej gi. déggoo gi ma turlu ak sama mag Macky Sall te Guinée Bissau am ci lu toll ci 100 téeméer suru gi bokk ci di le Umaro Sissoco Embalo xam. jaajëfal naa la soxna Ndeye Awa Gaye jëwriñ jo yoroon wàllu njàng mu kawe mi gëstu ak fent mesri di Mary Teuw Niane rafetlu na dogalub njiitu réew mi Macky Sall ci delloo suwaat toogum njiital jëwriñ yi nu ànd ci ak Khady Wañaan ca dëgg-dëgg Mary Teuw Niane gis na ne loolu xalaat bu rafet la bu nu sukkandikoo ci moom lii day wone ne jële gi ni fi jëlee woon toogu boobu du woon dogal bi gën njiitu réew mi war naa gis njuumte li am war naa gis itam ne ñaari at rek ko koy desee di li koy dalee weeru janvier te jàpp naa ne dafa bëgg a jeexal ca na mu gënee di lii la biral ca jotaay ba mu seqoon ak yéenekaayu réew mi bu nu sukkandikoo ci jëwriñ ja woon moom jàpp na ne toogu jiital jëwriñ yi dina tax sarti ndaw yi réew yi mën a dal bu dee moom jàpp na ne njiitu réew mi ci ay màndaxi politique la ne ñaari at rek ko koy desee ngir mu dem. nu jaajëfal ko moom soxna Khady Wañaan kon ginnaaw loolu bokk yi yegsi nañ ci li nga xamante ni moom mooy ponk bu mujj bi ci xaaj bu njëkk bi ci xibaar yi muy xibaari biti réew yi. xibaari biti réew yi ak Saabal Tomb-Kom. li gën a fës ci xibaari biti réew yi mooy ca Mali CEDEAO ngi sàkk ñu amalu pal ba noppi di dige ay daan ginnaaw am ndaje mu ñu amoon ci dibéer ji yemoo ak fukki fan ak ñaar ci décembre ca Abuja ca Nigeria njiiti réew CEDEAO yi ngi sàkk ñu amal ak pal ca Mali ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci février bi ñu jëm mbootaay gee ngi dànkaafu ne su biir yi amulu coppite dinañu teggi daan ca Bamako ga ñu doon xaar lu tukkee ca ndaje ma way politique yu bari àddu nañu ci ca Guinée ba tey CEDEAO wéyal na daan ya mu tegoon ci kaw réew ma ba noppi di xaar am arminaatu pali ca juróom benn fukkeelu ndajeem njiitu réew yi CEDEAO yi ñoo nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofee ca Nigeria waxtaanaale nañu ca li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu Guinée septembre ba léegi nag soobare sàng ca nguur ga CEDEAO wéyal na daan ya mu tegoon ci kaw Conakry ba noppi di xaarandi ñu wax lu leer ci loota bekk ay tànn yu ànd ak démocratie. Saabal Tomb-Kom yéenekaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. bokk yi kon loolu buural xaaj bu njëkk bi ci xibaar yi nees kiis ñu ànd ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. Saabal Tomb-Kom xibaar yi tàggat yaram yi. jaajëf sëñ Maxtaar Ndaw noo ngi lay fayub nuyoo di nuyu bu baax bokk yi topp xibaar yi ci Saabal Tomb-Kom di am mbégte lool ci dalal gi kon nu door xibaar yi tàggat yaram yi ak soxal coupé jongante yi waade yu Europe yi amal nañu démb tànnuk bari yi gannaaw nag njuumte yi ci waa UEFA defoon ci tànn gu njëkk gi dañu ko dindi amalaat geneen kon ndaje yi ñi lay tëdd sëñ Maxtaar bi ci gën a fés bokk na ci jongante bu mag bi dox diggante Real Madrid ak Paris Bayern Munich ak Salzbourg ñooy daje Atlético Madrid ak Manchester United ñooy laale Inter Milan ak Liverpool bu Sadio Mané ñoom it ñooy daje Chelsea bu Edouard Mendy di laale ak Lille Manchester City ak Sporting Portugal ñooy laale Benfica Lisbonne ak Juventus bu Italie kon loolu la bari tëdd sëñ Maxtaar nu wax ci kii di Moussa Koné di coupé ca Nîmes bu Olympique nee na dina def kéem tolluwaayu kàttanam ba Nîmes yéeg ci raw gàddu France gu mag gi maanaam Ligue 1 di ñaan bëgg-bëggam boobu antu kon Antonio Rudiger mi ngi gën a jige Real Madrid bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Jacob nee na waxtaan yëpp jaaragul na yoon ci ñaari wàll yëpp sëñ Maxtaar dañuy jeexale ak lu soxal làmb kii di Pape Abdou Fall mi tëggoon làmb ji doxoon diggante Siteu ak Papa Sow te mujjoon ci ay jafe-jafe ba jotul a àgg gannaaw bi Siteu yëkkatee ay kàddu nag ngir ñu fay ko li ñu ko deseel ci làmb ji maanaam ci koppar Pape Abdou Fall nee na dina ci jëli dogal kon loolu ma fi nekkoon suñu Maxtaar ci xibaar yi tàggat yaram yi di la jaajëfal ci xibaar yi di jaajëfal bokk yi doon teewlu xibaar yi di leen dig daje benn yoon dem sopp na yàlla. Saabal Tomb-Kom yéenekaay bi jox léppam wolof.
mbokk yi ñu doon topp ci ñetti tomb saabal tomb comme ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar ñoo ngi jaajëfal itam ñi ñu doon topp ci rajo Jàmmoo FM ak ci rajo Daaru Muxti FM di jaajëfal ñi ñu doon jàppale ci xibaar yi ba lépp yemb dale ko ci gëstukat yi ak bindkat yi waaye itam ak toppkat yi ñoo ngi jaajëfal lotaabekat bi Serigne Abdou Akim Dia ak Serigne Amsatou Fall di jaajëfal sama xaralekat bi Mouhamadou Amin Ba yàlla na yàlla def jàmm nag des koy suuxat ñu yendu jàmm